ñi waral bis bi tey muy président Gallas Khouma ak secrétaire général sëñ Bassirou Diakhaté di leen sant nag bu baax ci lii ñu jël def tey nga xam ni suñu xalifa général daf koo soññee yàgg koo soññee di takk maskam jamono ji mu toll bu ne kon loolu rek doy na soññee kon nag ku wàññiku am taxawaay jënd maska yi doy sëkk ak ay sel di ko séddale ci Touba ñun ameel nañ leen sant cant gi nag mboolem commerçant bu ne ci dëkk bi wax na ni sant na ci kontaan na ci xam nga commerçant na xëy na jotom bëriw moo tax tamit ñu sàkk seen délégué bëkki démbit la ma ko fàllu wax ni ma bëgg nañ nga teew si fa teewal commerçant yi loolu nag moo fi soon suñuy tànk mbir mi nag dafa mel ni am na ñuy soññee tisbaar ji mi ngi bëgg a jot kon wax ji du gudd dañuy jox sëñ Gallas mi nga xam ne rek moo ko soññi la woon waaw aksi bi assis def nii rafetlu ko rek mooy moo tax ma teew ci ndax yaakaar naa bu ñëpp defoon ni ñoom rek yëf yi dana yomb ndax nun waa Touba lu nu la manti wax itam bu ñu xëyee suñuy def seen communiqué bu ministère bi def communiqué am ñun dañuy déglu rek ba xam Touba lan la fi am kon nag ku jóg ngir soññe waa Touba ci ñuy takk masque di leen jox ay salsi ñuy raxasoo kon ku def lu mel noonu rek yaakaar naa ñun dañ lay sant di la gërëm waaw. waaw comme ni ma la ko wax rek masque bi gën a wàññiku yaakaar na ni jot na ni bu ñu ko defee dana gën a wàññiku kenn ku ne rek set ci sa kër d'abord def santaane bi tam ni sëñ bi waxee rek boo seetee ba noppi fooy dem rek nga fexe ba takk sa masque comme ni ko ñii defee rek yaakaar naa bu ko ñëpp defee rek ni mu delloo gannaaw dana gën a dellu gannaaw waaw kon ñu ngi leen di sant ñoom di leen gërëm te xam ne daal def nañ lu nga xam ne kenn defagu ko waaw comme suñu mbokk commerçant yi rek Dakar ak Kaolack ak fépp rek ñu xool li waa Touba rek moom ñun dëkk mun yor dëkk royukaay la spécial lañ yor kon ku gis ñu def lu baax rek ñu ngi lay ñaan nga roy ci ñun pour que mbas mi jeex ci dëkk bi réew mi. ñoo ngi nuyu waa ACIS yëpp mbooleem di tàmbale ci bureau bi di ki mujj a bindu muy góor di jigéen kenn ku ne bàyyi nga sa yitte yëpp ànd ak ñun ci li nga xamante ni moom la sëriñ bi sant na ci dëkk bi ngir ñu àndandoo def ko te mu doon lu rafet lu jaadu loo xamante ni dañ cee war a wane exemple kon nag képp koo xamante ni yaa ngi membre ACIS wala ngay sympathisant ACIS amee nañ la cant ak ngërëm ngir li nga xamante ni moom la sëñ Touba santaane ci dëkk bii mooy ñu indi fi jaamu yàlla ak liggéey ak digle ay ndigalam moytu ay tereem topp ay ndigalam bàyyi ay tereem loolu ñun waa dëkk bépp loolu mooy sunu yitte ci dëkk bii kon bu ñu yàlla baaxee ñu dëkk Touba dëkk ak Serigne Touba kii di sunu Serigne di Serigne Mountakha digle ci dëkk bii ngir ñu càmmante ak takk ay masque ak moytu feebar bi comme ni ko docteur yi dicté ñun ñuy doomi dëkk bi nekk di xëy ci marché bi te amuñu lu dul marché bi te jàpp nañ ni lépp loo xamante ni rek dal na ci kaw marché bi dal na ci dëkk bi moo taxoon ñu am yéene xaw ànd ak sëñ Mountakha ci xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex mbas mi mu jóge fi loolu ci loon jëloon bis ngir tànn benn bis ngir àndandoo waa marché bépp kenn ku ne ñu dem fa ci yow jox la masque ni la takkal jox la sel di ko laal ni la mooy ndigalu sëriñ Mountakha loolu nag bañ ko wootee mbooleem commerçant yëpp fekk si nañ ñu ci ànd ko ak ñun loolu nag ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa bi nga xam ci moom lañ dëkkal te moo tax ñuy jëf mu nangu jëf ji laqal ñu ko fu yëgul di sant bu baax ñi nga xamante ni ñooy autorité dëkk bi te biñ demee fi ñoom ñu ànd ko ak ñun taxaw ñu ci ànd ko ak ñun ba mu jeex tàkk ki ca jiit bi sous-préfet ak adjoint maire Alaaji Ndiaye ak mboolem waa mairie ba ak médecin chef bi nga xamante ni moo yor dëkk bi ak kayita bi nga xamante ni moo yor service seen ñoom ñëpp ànd nañoo ñun ci liggéey boobee kenn ku ne yow wane si sa yéene ak sa ànd ak ñun ak sa jàppale loolu nag wax dëgg yàlla ñun bu dee ay ndaw nekk ci dëkk bi loolu day sedd sunu xol loolu day dalal sunu xel te loolu rek moo ñu war kon cant gi ñoo ngi ci jiital sëriñ Mountakha mi nga xamante ni moom mooy sunu lépp di sunu sëriñ di roy ci moom di sant mbooleem commerçant yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi muy góor di jigéen tey ñëw ci marché bi kenn ku ne bañ la ko waxee da nga ne lii lu mënut a ñàkk la te damay jiitu ci xeex boobee mboolem membre yi ACIS ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo waral yëf yi ñu isaat jëmmal ko di ko def képp kuy membre ku ne rek wane nga ci sa yéene ak sa li nga xam ne mooy sa bëgg-bëgg
du ñàkk ñu sant ñoo xamante ne ay membre assist la yoo xam ne bi ñu déggee yëf yi dañoo def seen bonne volonté xam ni association bi dina génnee ay moyens ba noppi wëlbatikuwaat ñoom ñu xam ni kat yëf yi seen yëfa si xeex bi seen xeexu bopp ñuy wëlbatiku jël seen alal dugalaat yëf yi ñu def leen na ko ci ngir yëf yi gën a mën a dem ci kanam loolu wax di yàlla sedd na suñu xol te day gën a kawe jëf ci bu baax a baax te war na ni kat lépp loo xam ne yaa ngi koy woote ñëpp commerçant yëpp ànd nañ koo yow defe ko nam gën a rafete mel na ni sax ñoom ñoo ko gën a yittewoo yow mi nga xam ne yow yaa ko woote loolu nag wax di yàlla dañuy sunu xol la ciy sedd bu baax a baax bu dee nag ñi nga xamante ne jiital cant gi mooy Baye Alla Sylla mi nga xamante ni sunu mag la di sunu dowaayee nekk ak ñun ci marché bi te lépp lu ñuy yëngatu ñu ànd koog moom suba ba ngoon mu ñu ci xalaatal ngir lu mën a dem ca kanam loolu nag wax di yàlla su amee mag mu mel noonu sunu xel day dal sunu yaakaar gën a dolliku te fu ñu teg san tànk day dëgër ak mboolem mag ñi nga xam ne ñoom la bokk nekk ci marché bi ku mel ni Serigne Baye Dame Diakhaté ñëw na fa Cheikh Mara Sylla ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy magi marché ñoom buñ jiitoo suñu kanam rek lépp lu ñuy def dañ cey ñeme di sant nag bu baax ki nga xamante ni mooy délégué de marché di Serigne Sini Dieng moom mi nga xamante ni moom moo yor kilifteef marché gi di Serigne bi jiital ko fi ñun ñëpp ñu ànd ak moom te lépp lu ñuy def ñu koy def ci ndigalam gis nañ ni wax di yàlla ba yëf yi tàmbalee ba léegi bàyyi it yëpp ànd ak ñun ci lépp loo xam ne ñoo ngi koy def ak dox ak wax loolu nag mu doon lu rafet loo xamante ni day dalal suñu xel bu baax a baax ndax bu ko sëriñ bi tànnee mu nekk ci sunu kanam ba noppi mu yëkkatiwaat lépp ànd ak ñun ci lépp loo xam ne ñoo ngi koy def mu nekk sunu kanam nekk sunu gannaaw lépp lu ñu bu ko def mu ñu taal otom ànd koog ñun ñu doxee ko na mu gën a rafete lépp lu ñu laaj mu taxaw ci fexe ba loolu antu kun bëgg a gis ku ne mu ànd ak ñun loolu wax di yàlla dañ koy ameel cant ak ngërëm ñun ñi nga xamante ni ñooy commerçant yi nekk ci marché bi ndax gis nañ ab taxawaayam bàyyiwuñu fu ñu toll fu ne mi ngi suñu wet di ñu xelal ak di ñu gunge ngir lii gën a réussir jaar ci yoon loolu wax di yàlla sunu xol sedd na ci waa marché bépp ñoo ngi koy sant di ko gërëm waa ACIS it amee nañ ko cant ak ngërëm ndax moom sax ci ACIS la bokk ci ñi njëkk dagg carte membre ACIS la bokk kon mën naa ne cant gépp mën na koo teg ci loxo mu jotli ko waa ACIS yëpp di sant it mboole mag ñi nga xamante ni waa ACIS la ñoom itam te ba yëf yi tàmbalee ba noppi ñu bàyyi seen yitte yëpp ku mel ni Serigne Amdi Gaye di sant ñi nga xamante ni mooy itam dañoo jël seen àll bi association bi génnee li nga xamante ni mooy somme bi nga xamante ni fas yéene na koo def ci yëf yi ba noppi ñoom ñu wëlbatiwaat lambaat seen poste ñi kat duñ bàyyi yëf yi duñ ko bàyyi noonu dañuy yëkkatiwaat seen alal def ci loolu ko ci jiitu mooy Serigne Fallou Galas Ndiaye di mercier yi moom itam yëkkati alalam ni dimbalee ko association bi ngir yëf yi gën a baax mu jënd ay masque dolli ko ci di sant Serigne Mountakha Mbaye moom itam noonu la def dañi moom lépp lii ñu xeex man lañ koy xeexal noonu la def moom itam yëkkatiwaat ay masque jënd ko ñu ni maa dolli ci li nga xamante ni moom la association bi defoon Serigne Abou Xumay noonu la def moom itam joxe ay sell ni moom itam maa ko dimbali association bi kon mën naa ni kon ñi nga xamante ni dañoo yëkkati ñoom bokk association bi di ci cotisé ba politique waat bu association bi soxlaa ñoo yëkkati seen àll yëpp def ci loolu lu man lu ñoom ñu taxaw fii sant leen gërëm leen wan ni wax di yàlla suñu yaakaar gën a kawe na boo xabaax te it wax di yàlla lépp luñ dugg ñooy tax ñu ñeme ci ndax boo tàmbalee mbir ñoom ñi ngi ko bokkal bokk nañ ci association bi def leen war ba noppi ñu ludikuwaat yëkkatiwaat seen alal dolliwaat ko ci loolu du mel ne lu salal suñu xel bu baax a baax di santaat mboolem ñi nga xamante ni ñoo ne ci association bi te jël ci engagement nga xamante ni suba ngoon guddeeg bëccëg nelawun nga xam ne fu ñu toll ñoo ngi dox ko wax ki ci jiitu di coordonnateur Serigne Pape Ndiaye ak Serigne Cheikh Bassirou Diakhaté ak Cheikh Awa Balla Diakhaté ak Serigne Cheikhouna Gaye ak Serigne Touba Mbaye ñoom dañoo takk seen loxoy tànk fexe ba lii war a mën a réussir saa su ne ñoo ko doon jóge ko dox ko wax ak di ko def ñoom ñoo ko doon def ak a wax ak a dox ba tax ñu am lii ñu am loolu nag mënuñu leen a ñàkk bañ a beral cant ak ngërëm ndax mbir soo ko yëkkatee ñoom ñi nga xam dañoo bàyyi seen lépp ngir fas yéene mu dem ca kanam xëyatun lekkatun naanatun lu fas yéene yëf yi mu mel na mu war a mel kon buñ toogee fii te ñu fi ñu am ci réussite 100% faaw ñu yëkkati ay cant ak ngërëm yoo xam te ni ñoom lañ koy jagleel nga xam te ni Serigne Mountakha Mbaye bu ca jiitoo ak Mbaye Dieng ñoom ñëpp dañoo bàyyi li ñu doon def ñu ànd ak ñun ci yëf yi ba taxawee ko taxawee boo xam te ni moo gën a rafet loolu nag wax di yàlla dalal na suñu xel bu baax a baax di sant mboolem journaliste yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun ci yëf yi ba yëf yi jógee ñu wax leen ko moom itam ñu jël seen matuwaay yëpp def seen i publicité ànd ko ak ñun di ko publicité di ko wax te yëf yi ak séegul kooku ñu gën caa ràññee TSTV te ne ci bopp ba di Serigne Mourtala kooku wax di yàlla moom itam gis nañ taxawaay bi nga xam te ni tax na ko ngir jëmi Serigne Touba te ànd ko ñun ngir fas yéene liggéeyal Serigne Touba rek moo ko tax a jóg kon bu ñu egsee ba fii te liñ bëgg nga xam te ni mooy fësal liggéeyal Serigne Touba moo ñu tax a jóg képp koo xam te ni bon walante nga te ànd ko ak ñun bu ñëwee fii dañ fësal ni kat wax di yàlla gis nañ sa taxawaay ak sa jàppale waaw li ñu séddale ci nombre de masque bi ñu ko xoolee tey jii séddale nañ fukki junniy masque yoo xamante ni moom tey séddale nañ ko ci marché bi te xam naa ni bàyyiwuñ sax am na ci ñoo xamante ni ba walante yoo xam ne woo nañ ma ni ma seen i masque mi ngi ci yoon wi di ñëw bu dee sel li nga xam te jënd nañ ko ci jënd nañ ci 60 carton boo xamante ni yaakaar naa benn bu ne mi ngi war a def 12 PS te am na benn yeneen 4 carton yoo xam ni 72 PS la war a def bi ñu ko xoolee 720 PS yoo xamante ni ay sel la yoo xamante ni jënd nañ ko ngir def ko ci sensibilisation bi ñu xoolee li nga xamante ni def nañ ko ci yaakaar naa ci wàllu sensibilisation ak nombre xaalis bi nga xamante ni moom lañ génne nañ 2 millions yoo xamante ni dañ ko def ngir ci sensibilisation bi rek yi nga xamante ni mooy li nga xamante ni moom la station bi génne bokkut ak nag li nga xamante ni ban walante yi ci bopp ñoo ko indi dolliwaat ko ci
kon nag loolu bu amee il faut ñu sant leen gërëm leen ba gis seen taxawaay bu matamat di sant ñi nga xamante ni mooy suñu mbokki téyeer yi nga xamante ni ñu dañoo def seen moom tam seen association ñu ànd ak ñun ci yëf yi ndax bañ leen ko yëgalee dañ ni lu ngeen nekk loolu ñu ànd ci ak ñoom nekk ca ka ko jiite di Baye Ndiaye ñoom ñëpp tey ñu ànd taxaw ànd ak ñun ci masque yu jël di ko séddale comme niñ koy séddale waaw li nekkaat suñu objectif ci xeex mbas mi mooy fas yéene koñ yi nga xamante ni moo dugg ci marché bi gis nga bërigo yële dañ cee commandé ay pili de ay bërigo yoo xam ne dañ koy def ndox di ci eau de Javel fépp foo xamante ni accès la ci marché bi boo demee da nga fa jaar fekk ko fa ngir teg ko dugg ci marché bi raxasoo loolu jàpp nañu bokk na ci li nga xamante ni dañu dimbali ci xeex mbas mi ndax mbas mi dëgg la mi ngi wàññiku sax waaye nag ñun lay wàññikul kon nag li tax mu mën a jeex tàkk ñun ñoo ci war a njëkk a sóob suñu loxo ndax sëriñ bi nga xam ne moom lañ yaakaar muy sëriñ Mountakha saa su xëyee mi ñu fi woo ñoo ngi gis muy takk masque te ñu amuñu lu dul sëriñ bi ginnaaw yàlla bu nekkee fii ak luñu man ak luñu amut sëriñ Touba rek moo tax kon ñun suñu am ak suñu man-man lépp dañu ko war a delloo sëriñ Touba kon nag moo tax ñu yëkkati lii ngir di ci woo mboolem commerçant yi nga xam ne ñoo ngi nekk dëkk bi kenn ku ne ñoo ngi lay ñaan bu liy wéyee da nga saxal di takk masque képp client boo xam ne ñëw na fa yow na nga ko takkloo masque wan ko ni kat mooy ndigalu sëriñ Touba te jàpp naa ne ñun kat taalibe yi ndigalu sëriñ Touba rek moo ñuy jariñ te ñun ñëpp buñu maasee di def ndigalu sëriñ Touba wallaahi li xasim liñ bëgg den ko am lu ñu ragal te duñu laal mukk kon nag loolu maa ngi koy bàyyi loo xel mboolem commerçant yi nga xam ne ñoo ne ci marché bi nañu fexe di wéyee ndigal di bàyyi tere saa suñ ci nekkee dara jomb ñu te lu ñu yóotu den ko jot kon nag loolu maa ngi soññiwaat sama mbokk commerçant yëpp ñu xam ni kat ñun am nañ lu kenn amul ndax sëriñ Touba ku ko am nga lu kenn amul te aar nañu kaaraange goo xam te ni ñëwuñu suñ benn morom kon nag ñoo ngi gën a góorgóorluwaat te topp ci ndigalu sëriñ bi di soññaat sama mbokk commerçant yi ñi nga xam te ne dañoo jëloon ab université fee ci kër Sëriñ Mountakha ñun commerçant yi dëkk bi yëpp ñu war faa taxawal ñaari bâtiment bu nekk 400 millions te ñu tàmbali woon ko daaw defoon ci 400 millions ba benn bâtiment ba sori na ba boobu mat na ren jii ñu fas yéene eggalewaat benn bâtiment ba kon loolu ñoo ngi koy fàttaliwaat suñu mbokki commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu gën a farluwaat ngir liggéeyal Sëriñ Touba rek moo am njëriñ tey moo am njëriñ ëllëg suñu xol sedd na bu baax a baax wax di yàlla gis nañ ni ngeen yittewoo yëf yi ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn àndandoo bokk ndey bokk baay di xàccandoo dóorandoo te loolu li ñu ko may mooy àndandoo gëm Sëriñ Touba te gëm googu ñu gëm Sëriñ Touba nag yàlla nañ ci yàlla saxal sunu guddi ak sunu bëccëg lépp dara bañ a génn Sëriñ Touba ba lañ yéenee liggéey Sëriñ Touba ñu defee ko nañ ko bëggee